El Hadj Seydou Mbaye nga nekk virologue sa xam-xam màcc ci wàllum virus tey jii ñuy wax virusu coronavirus wala Covid-19 tey jii sénégalais yi bëggoon xam exactement lan mooy coronavirus lan mooy Covid-19. Covid-19 benn virus la jàngoro benn doomu jàngoro boo xamee ni bu ndaw la bu bët mënul gis gën a tuuti sax li ñu naan microbe loolu la ñuy wax virus boobu noonu nag. Bu bees la boo xamee ni amutoon ci suuf xamuñ ko woon bokk ci benn xeet boo xamee ni buñ naan coronavirus léegi nag bi beneen façon la boo xamee ni ci xeetu coronavirus la bokk ñu tuddee ko coronavirus Covid-19. voilà tey jii Covid-19 bi gis nga ni mu amee am na ñuy wax ni sax virus bi dañu ko sànni wala dafa daal di jógee ci ab peut-être sax intervention boobu jot nga ko gis ñuy wax ni sax virus bi dañu ko sànni am na antidote et tout loolu lan nga ñu ci mën a wax est-ce que virus bi dañ ko sànni wala sànni wuñ ko wala dafa nekk loo xam ne dafa ñëw naturellement. waaw loolu moom yàlla pour l'instant moo ko xam mënuñ njortu wax exactement li am waaye daal li ñu xam mooy ne virus bi nuróo naag ay virus yoo xam ne yuñ jot a gis yenn rabu àll yi waaw nekkoon na virus boo xam ne bu jógee ci rabu àll yi léegi nag li bëri yenn baram xam-xam yi wax dañ ne dafa jógee ci rabu àll yi naturellement ñëw dugg ci nit ñi waaw est-ce que boobaa nag dañ loxo da cee dugg wala loxo dugg ci loolu yàlla moo ko xam waaye lu jugee ci rabu àll yi la ñëw dugg ci nit ñi ni ñuy jëfandikoo rabu àll yi di leen lekk te ñoruñ di rabu àll yoo xam ne nekkuñ ci kër yi ci àll yi lañ nekk di leen toucher di leen jëfandikoo te jëfandikoo bi àndagut ak set loolu moo waral virus boobu muy doomu jàngoro boobu jugee ci rabu àll yi ñëw dugg ci nit ñi ba pare nag léegi di jugee ci nit ñi di wàllaate. comment dirais-je est-ce que jàngoro boobu instant bi nee nañ amul li nga xamante ni moom mooy saafara gis nañ ne am nañ fii au Sénégal lu toll ci 36 wala sax léegi ñu yegg ci 40 cas yow lan nga mën a wax par rapport ak cas yooyu ñu yegg ci tey ak tamit sénégalais yi déjà nga ñëw sax ci symptôme coronavirus bi ci boppam bala ñuy ñëw ci naka la ñu mën a àndee méthode de prévention wala Sénégal naka la mën a jàmbaarlu ak Covid-19 parce que gis nañ muy def ay ravage ci dëkk yoo xamante ni ay dëkk yu développé lañ déjà lan mooy symptômes yi lan mooy wane ni kii am na coronavirus wala su ko yëgee ci yaramam mu njott ne am na ko mu dem hôpital. Sénégal comme lu nga wax moo ci nekk ñu ngi jege ci 4 fukki cas ba am nañ ay lu mat 3 wala 4 cas yoo xam ne wér nañ loolu normal la. lu normal la parce que coronavirus nekkul ne ku dal rek da ngay dee déedéet lu toll ci téeméer yoo jël lu toll ci juróom-ñett fukk yi bu leen dalee mën nañ ci génn ñu wér waaw mën nañ ci génn ñu wér te duñ dee léegi nag ci 2 fukk yi nga gis ay fukk juróom ñoo xamee ni mën nañoo am ay cas yoo xamee ni dafay grave parce que lu koy waral mooy nit ki dafay soit mu màgget néew doole wala mu nekk dafa amoon yeneen feebar boo nga xam ne système immunitaire am yaramam day néew kattan bu mën a xeex jàngoro bi wala mu nekk koo xam ne ni coronavirus bi da koo dal lu yàgg dem ba sonal ko lool muy door a ñëw ñu koy door a gis kooku mën na sonn après mën boo jaaree mën a dee ñiy dee ci coronavirus bu leen xaymaa ci àdduna bi téeméer ñoo jël 2 ba 3 kese ñoo ciy dee waaw ñoo ciy dee ñenn ñi nag dinañ yàgg hôpital lu toll comme fukk juróom yi ma wax juróom-ñett fukki ñoom dañuy gaaw wér ñoom duñ yàgg facilement seen yaram am na kattan bu fekkee ne ay ndaw lañ wala ñu am kattan mën nañoo wér waaw léegi nag bu fekkee ne le fait que Sénégal wéral loolu normal la mooy ne cas yu jot a wér peut-être ba ñuy ñëw nekkul ñu dañoo feebar dëgg ba tëdd ba sonn lool donc suñ médecin yi am nañ xarañ boo xam ne ni cas yooyu ñoom dinañ ci teel a jug ba ñooñu duñ gaaw a sonn bay dee waaw léegi bu fekkee ne symptômes yi li waral ñu ne kii kat coronavirus la loolu mënoo gis nit rek nga ne dafa am coronavirus loolu il faut que spécialistes yi saytu ko ci laboratoire yi ba xam comme lu mel ni Institut Pasteur ba xam ndax coronavirus la wala beneen xeetu jàngoro la parce que nu muy manifesté di feeñ ci nit ki dafay nuroog yeneen xeetu jàngoro mooy li mel ni lan mooy nit ki day mel ni dafa siburu day mel ni yaramam dafa siburu tàngoor bi day yokku yaram bi day tàng lool muy ñàkk loolu kii donc kooku si lu mel ni siburu day wane loolu waaw donc nit ñi pour ne boobaa yaramam dafa tàng rek nga ne coronavirus ñaareel bi mën na nekk nit kuy saqat di saqat bu kii bu jugee si kii léegi saqat boobu noonu tamit gis nañ fi ay saqat yu bëri ay soj ak yeneen mais
tey bokkut ak socc mu tax ma ne bu ngeen gis nit rek mu am feebar ni wala kii rek ngeen coronavirus képp ku ngeen gis mu feebar nekk seen entourage nekk sa njaboot wala sa jabar wala sa yaay wala sa mag sa rak sa jëkkër sa doom nga yëg ne am na feebar bul fa nekk di lijjanti yéeg li jéemal la nga jël distance nga xaw koo sori tuuti bàyyi ko moom mu nekk si néeg bi moom gisee nga oote numéro vert bi nga xamante ni réew mi joxe nañ ko bu ko defee spécialiste bu ñu ñëwee bu ñu xoolee dinañ mën a xam ndax coronavirus la wala ndax beneen xeetu feebar la te tamit ku si feebar ku ne bu leen ko jànkee noonu rek yóbbu hôpital déedéet bu fekkee ne dafa am signe yooyu feebar wala muy saqat oo leen insister leen bu fekkee numéro vert bi sax doxul insister leen ngeen laajte téléphone ba baax ngeen am cellule d'alerte bi bu ko defee ñoom dinañ ñëw xool nit ki lan moo ko jot bu fekkee ne coronavirus la ñoom dinañ ko mettre ci condition yoo xam ne ni dugal ko ci ay kii yoo xam ne c'est spécialisé ñu ko transporter yóbbu ko hôpital te virus bi du law waaw. Voilà léegi monsieur Mbaye docteur Mbaye léegi est-ce que lu ñu teg gis nga Sénégal teg nañ ab système de défense pour moytu coronavirus est-ce que jàpp nga ni système biñ teg baax na wala baaxul. waaw xam nga en prévention lu ñaan prévention fagaru c'est-à-dire que lépp lu jot rek da nga ko war a def sa bam jotee bul xaata parfois ba mu yéex nga di ko door a def boo mën na baax waaye peut-être bu teeloon mooy gën waaw fagaru yuñ jël nii man dama koy rafal dama naan lu baax la yenn fagaru yi dama naan lu baax la waaye lenn rek moo ci nekk mooy xamaguñ réew mi man ba léegi si loolu laa nekk nekkul ne fanweer ak ñett wala jëm ñeen fukk yi rek ñoom ñoo am coronavirus pour man mën naa am yàlla mën naa am ñeneen ñu ko am si réew mi ñoo xam ne xamuñ leen te ñu ngi circuler donc loolu moom mooy risque bi bu fekkee ne nag foofu rek la yem te ñu jël mesures yi donc kon damay wax ne lu baax la. voilà gis nañ fi tey kaawu Italie parce que bu ñu jógee Chine Italie sax ni ngi démb raw na ci ñu faatu ci Covid-19 maanaam am na plus de 3000 morts wala lu ko ëpp ba dem ba raw Chine ba nga xamante ni fa la feebar ba bàyyeekoo lan nga ñu mën a wax ci cas bi nga xamante ni actuellement moo am Italie nga xam ne médecins yi ñoom ci seen bopp sax dañu jaaxle. waaw loolu man jot naa see gis ay publication mais même jotuma ko vérifier pour xam kii mooy ne ñenn ñi dañoo wax ne virus bu amoon Chine ba mu ñëwee Europe dafa muté mooy dafa gën a virulent dafa gën a am doole ñàng waaw dafa gën a soxor ba mu nekkee Chine soxoroon na di rey waaye ba mu jugee Chine ñëw dugg ci population européenne yi muy tubaab yi moom virus bi dafa gën a ñàng dafa changer forme ñàng boobu moom moo waral ñi ciy dee gën a bëri waaw ñi ciy dee gën a bëri donc loolu ay information yu ñu mais comme que adduna bi fi mu toll nii ñëpp ñu ko seen day génne information da ngay dem ba parce que amuñ temps di ko def publication scientifique publication scientifique boo xam ne dañ koy prouver nga mën koo vérifier scientifiquement xam ne dañ koo kii mais day nekk ay données yoo xam ne ni ay souvent yenn baram xam-xam ñooy génn te doo leen rejeter seen xam-xam parce que bu ñu nee ñoom ay docteur lañ wala ay professeur lañ wax am terme yooyu noonu boobaa da ngay am njort rek ne peut-être li ñuy wax wóor na waaw donc loolu am na mën na nekk nag virus bi dafa gën a soxor moo tax malgré que Italie nekk ci Europe am système de santé bu développé teewul ñu muy dal di leen rey dafay bari parce que comme dal ko ne pour ñu mën la sauver day jafe. ci sa wàllu xam-xam tey jii li nekk ci bopp nitu àdduna bi yëpp wala ci bopp sénégalais moom mooy est-ce que am nañ vaccin contre virus bi est-ce que am nañ antidote ainsi de suite en tant que virologue est-ce que wala ci ban moment la ñu mën a am loo xamante ni mooy faj carrément coronavirus parce que dañuy dégg spécialiste yi ne amaguñ lu ko faj juste que bu malade bi ñëwee dañuy xool symptômes yi mu am ñu xoola defal ko traitement bu adapté wu ak symptômes yooyu tey jii yow en tant que virologue ci ban temps dans combien de temps 1 mois 2 mois 12 mois 2 ans 3 ans ci lañ mën a am li nga xamante ni mooy vaccin contre le Covid-19. waaw pour mën a léegi faj feebar bi damay wax rek comme ça li kii du ma wax ne traitement am na nit ñi dañ koo denc loolu du ma ko wax parce que wóoruma li may wax mooy ne bu fekkee ne amuñ kii ni dañoo bëgg a defar vaccin ak njëlbeen bañ commencé pour ñu mën a defar vaccin bi ba vaccin bi pare ba efficace bañ prouver ne efficace na mën na faj askan yëpp
loolu dina jël lum néew benn at yàlla nag mën na def mu gën a néew at ñu am ko si lu jege 6 ba at 6 mois ba juróom-benn weer ba fukki weer ak juróom-ñett waaw loolu ci xarañ bi ñuy xarañ ak chance bi ñu am ba mën a affaire bi mën a gaaw waaye daal lum néew si liñ jàpp ne war fii at daal war ñoo mën am benn vaccin. yéen ñu ngi bu yàlla defee nag lu. yéen virologue yéen a ngi ci yow. actuellement ma ne actuellement yow yaa ngi ciy gëstu waaw. waaw actuellement am na ay laboratoire yu bëri lu toll si presque lu jege fanweeri laboratoire si àdduna bi yoo xam ne ni OMS accrédité na leen bu ko defee ñoom ñi ngi nekk di ci gëstu kenn ku nekk ak xarañ ba nga am ak moyen ya nga am pour mën a trouver vaccin ni mu gën a gaawee. léegi nag am na vaccin yoo xam ne ñoom commencé nañ di leen tester comme fii si États-Unis depuis une semaine am na vaccin yoo xam ne commencé nañ ko di xool seen efficace am na yeneen dëkk aussi yu commencé di def si clinique yi di xool efficace yu vaccin yi loolu day jël temps le temps que ñu vacciner ñu bëri après door a gëstu xool ndax liñ vacciner est-ce que baax looloo tax muy xaw a jël temps waaye nit ñi yenn borom xam-xam yu bëri si àdduna bi tug nañ si depuis lu xaw a yàgg ay weer ñett ci di jéem a gëstu pour am benn vaccin yaakaar naa ne daal fii ak at bi jeex boo moytuwul ñu am vaccin boo xam ne ni dina efficace bu yàlla ti mën na def ne comme que borom xam-xam yi ñu ngi xool pour traitement bi mën nañoo am peut-être fii ak weer sax ñu am traitement bu bokkut ak vaccin parce que vaccin prévention la day prévenir pour nga xam ne ni bu la naree dal bu la fekk vacciné dal bu la duggee du la gaañ du la def dara du ko yëg léegi nag mën nañoo am traitement boo xam ne ni ñuy gëstu di xool si garab yu artisanal yeeg affaire yooyu yu nekk si naturel yu nekk si dëkk yeeg yooyu peut-être du si ñàkk benn boo xam ne parce que yàlla lépp lu mu def rek muy jàngoro rek utal na ko saafara boo xam ne si suuf pour ñu mën koo faj waaye nag ñàkk xam saafara boobu moom mooy jafe-jafe mën naa am feeg weer ñu xam saafara bi te buñ ko xamee ba prouver ne lii lu efficace la rek boobaa mën nañ ko jëfandikoo boobaa vaccin yi sax bu ñëwee dootul sonal parce que comme daal boo jëlee saafara da ngay wér